ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng saabal. seen naataango Mame Fama Niang saabal. Ndam Diané Baye Karim saabal. Ali Dia saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo saabal. mu nekkoon Linguère bu sof saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. yaayu baayam saabal. doonoon seen naataango Alioune Gaye saabal. Mbaye Babacar saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye saabal. mu nekkoon seen naataango Nogaye Dieng saabal. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci saabal tomb com tey la altine fukk ak juróom-ñeenti fan yi ndayu koor atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook altine ñaar fukk ak benn fani février atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar noo ngi ci fanweer ak juróom-ñeenti fani noor xibaar yi ci wolof saabal xëy biñ ci xëtamu njëkk li gën a fees. xibaar yi ak Amsatou Fall. li gën a fës ci xibaar yi ak déggoo amagul ba tey diggante nguur gi ak jàngalekat yi donte ñetti yoon a ngi nii ñuy daje ba jiwriñu njël lii di Abdoulaye Daouda Diallo digge fa yokkuk seeni payoor politique Cheikh Yérim Seck jàpp na ni njiitu réew mi Macky Sall du nekk la wax ci jongante atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent yi nu dëgmal ca jotaayub Grand Syrie la ko xamle démb ca RFM ndaje mi waa ànd sàmm jikko yi woote woon démb ngir pekkeel ngóor jigéen ci réewum Sénégal Oustaz Alioune Sall àdduna ci di woote ngir nu yar waa Ngombalaan ga ci jongante jàmbur yi di ñëw ci sulet atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar démb la ko wax ca ndaje ma danu ci dikk ay kàddoom ci biir xibaar yi mbokk yi lii mooy tax ñu xibaar yi bés ko teqaane ba noppi ñaareelu xaaj bi ñaari ponk lay doon dina soxal xibaar yi biti réew yi ak seen wëpp wi dina xel yi bu ngeen taaxeerloon firi feccee leen xibaar yi maam Cheikh Mbaye moo fare ci xarala gi. jërë ngeen jëf mbokk yi amaat mbégte mu yaatu ngir jottali leen xibaar yi ci seen xëtu yéenekaay bi njëkk ci yaatalum xibaar ci réewum Sénégal. di jaajëfal bu baax boolem rajo yi nga xam ni ngi yaatal xibaar yi rajo Jàmmo FM mu ngi fële ca Notto Gouye Diama ci téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ak rajo Daaru Muxti FM di jaajëfal yi suñu nattaango yi di Mouhalim Info di nuyu bokk yi topp xibaar yi. dal leen jàmm nu door xibaar yi ak niki nu ko waxe woon ci bopp bi ñetteelu ndaje diggante jàngalekat yi ak nguur gi mu mel ni ak déggoo amagul donte sax Abdoulaye Daouda Diallo digg na yokkuk payoor yi nu teewlu xaasi baaragee la tukkee ca ndaje ma. mbootaayu jàngalekat yi mànkoo ci C7 daje nañu ci gaawu bi muy ñetteelu yoon ak nguuruk Sénégal ngir waxtaane seen seranglu gi nga xam ne moo lëmbe njàng mi weeri mujj yi ba tee dong yi mën a njàng ma war ci biir waxtaan wi Abdoulaye Daouda Diallo mi jëwriñu njël li teg na ci kemp tangul jàngalekat yi ay pexe yooyu du ànd ak galak benn pàcc bi ci yooyu sembu dina door weeru sulet ci atum ñaar junni ak ñaar fukk ak ñaar bi ñaareelu xaaj bi tàmbali weeru sulet ca déwén ja di atum ñaar junni ak ñaar fukk ak ñett li ñuy bëgg a torlu bokk na ca yokku xaalisu ndàmpaay yu dëkkuwaay jàngale wala saytu ak i toppaat donga yi jàngalekat yi daara yu diggu doomu yi ñuy fayiku juróom fukki junni jàngalekat yu yamamaay yi ñeenti fukki junni ak juróom jàngalekat yi collège yi ñeent fukki junni jàngalekat yi toppaat fukki junni ak juróom ñett jàngalekat yi xarañteef yi ak inspecteurs yi fanweeri junni ak juróom loolu lépp nag doyul mbootaay jàngalekat yi ba tax na ña ngay wéy di selanglu fii ak ñuy amalaat am ndaje jili presse Afrique xamle jublug selanglu gi weesuwul gàngoor gi ca mu doxal la mu torlu woon ak mbootaayu jàngalekat yi ci atum ñaari junni ak fukk ak juróom ñett si baar Guèye di ko jaajëfal bu baax nu àddu jëmale ci ñetteelu kay ñeel njiitu réew mi Macky Sall Cheikh Yérim Seck moom àdduna ci li mu jàpp moo di ni Macky Sall du nekk la wax ci jongante yi atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent démb la ko xam ne ci RFM ay kàddoom nu teewlu ci Dame Diop sa Touba. Macky Sall du nekk la wax ci jongante njiiti réew mi ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent loolu la Cheikh Yérim Seck gëm moom mi taskatu xibaar bi te it di jàngat xew-xewi politique ca Grand Jury bu RFM démb ci dibeer ji nee na Macky mi ma xam
ci muusaayam ci wàllu politique ci ni muy jàngatee xew-xew yi rawatina ginnaaw li xew ci weeri mars atum 2021 ak fuqarti nguur yi am ci Afrique jàpp naa ne du nekk la wax ci jongantey atum 2024 fii ak may gis laneen. di ko jaajëfal bu baax Dame Diop sa Touba nu wax ci kàddu yi Thierno Alassane Sall àdduna ci jëmale ci foofu Diamniadio bi li mu xamle mooy amul lenn njeexital ci sunu koom di xalaatu njiitu république des valeurs bu nu sukkandikoo ci moom nag Thierno Alassane Sall foofu bi nga xam ni jar na lu toll ci téeméer ak juróom fukki tam ñaret du masa fees wala bokk yenn saa yi rek lay doon. ay kàddoom nu teewlu ci Serigne Faysal Jaxate xam naa ne ñu bari dina ma mere ci faw bi jar téeméer ak juróom fukki tam ñaret te du masa fees wala yenn saay rek di la Thierno Alassane Sall xamle ca jano bu jeudi du dimanche ca iRadio bu nu sukkandikoo ci njiital république des valeurs dañu ko war a toppatoo te ngir fomp ko leeral ko ak ñoom seen te amul kopparu boppam bu ko mën a yanu ak di fay bor bi faw bi dina yokk bor bi loolu moo am it ca Dakar Arena gis ngeen ñaata yoon la ñuy jëfandikoo faw bi ci ñeenti at yu mujj yi ci jamono ju nu ñàkkee école fajuwaay ndaamar ngir kaaraange réew mi ci sama xalaat liggéey yooyu dañu ko war a yóbbu ci ginnaaw ndax tàggatkatu yaram yi ma nar a mere sunu gaañoo duñu am jumtukaay yu leen mën a faj lii mooy li ñuy dund te nu war ko saafara di la mu ca yokku seen mbokk Faysal Jaxate ngir saabal jaajëf Serigne Faysal Jaxate nu wax ci keneen ku àddu jëmale ci payorok ASP yi di Guy Marius Sagna li mu xamle mooy 10,000 weer wu nekk ci diirub juróom-ñeenti at loolu jëfandikoo leen la soxna Nogay Bey moo ñu jàngali kàddoom nu teewlu ko. juróom-benn junni liggéeykat yu ñuy woowe ASP payooru 10,000 la ñuy jot weer wu nekk diirub juróom-ñeenti at ci nguurug Sénégal mbir mu jëruñu doxaluk FRAPP France Dégage di ñaawlu Guy Marius li mu jàpp mooy loolu jëfandikoo leen la dëgg gi mooy njiitu réew mi dafa bëggoon a indi ay nit ñu yokk way kaaraange yi ci la fi tegee ASP yi ñoom ñooñu dañu leen daan woowee sax doomi Macky yi ñenn ci ASP yi def nañu ay biir nit ñi loolu dëgg la di lu Guy Marius xamle waaye dëgg gi mooy itam ne 10,000 weer wu nekk diirub juróom-ñeenti at loolu mooy moom leen di leen jëfandikoo nanu nekk ci yoon bu fekkee sax ne jubluwul ñi ñuy xoqatal wala nit ñi ñuy tooñ wala dinu waxal lu bon di lu mu ci yokk ci moom bañkat bi ASP yi ñoom itam ay way loru lañu yu politique lu balu alalu Sénégal gi Macky Sall tànn jox ay nitam yu indi fitna ay tam ndareet weer wu nekk te di jox lu doye di ASP yi di dundal nguur gu doye di te bon walis mu joxe nekkin ak payoor gu gën di ko jaajëfal bu baax soxna Nogay Bey nu jeexal lu soxal xaajub xibaar yi ak pekkeel ngóor jigéen ni ki nu ko waxe woon ci bopp bi Oustaz Alioune Sall mi ngi woote ngir ñu yar leen ci tànnuk jàmbur yi moom Oustaz Alioune Sall nag woote na ci ñëpp ñu dem bindu ji ci lim këk tànn yi ngir jongante jàmbur yi nu dëkkmal ci sulet atum 2022 démb la ko xamle ci ndaje mi waa ànd sàmm jikko yi lootaabe woon ca cuugug askan wi nu teewlu ay kàddoom. bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wax leen ñun ay jullit leen yàlla mooy sunu boroom l'islam mooy sunu diine alquran mooy sunu téere jullit yi nooy sunuy bokk mbokk yi des na fan yu néew ñu àgg ci tànnaat ay député yóbbu leen assemblée nationale mbooloo mi am na ay député yu ànd ak yéen ci liggéey bi ànd ak nun doole ngi fi buñ ko bàyyi mu nelaw jóg leen ngeen fexe ba am carte électeur am carte d'identité jot ci liste yi génn nu sol ca bam fees dell suñuy député bu yaay yekkee añ nga ñëw tiim añ bi naan laar bi laaran doo añ bu sa yaay yekkee añ
nga ñuy tiim añ bi naan laar bi laaral doo añ in tansurullaha yansurkum in tansurullaha yansurkum sunu borom nee na dimbale leen ma ci penc mi ma dimbale leen ci penc mi jag dimbale leen ma ci penc mi ma dimbale leen ci penc mi jag am nañu la xasaa yu nekk ay député ànd ak ñun ci liggéey bi lu mu leen jaral nel ko na liste yi génn na carte yi génn nun kat fi ne ku fi falu noo la fal ku folli ku noo la folli nan jàng fal ak folli nan jàng fal ak folli fal leen folli leen folli leen fal leen dañoo bëgg nga dugg ci liste bi de dañoo bëgg nga dugg ci liste bi yow bu leen ci liste in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum mbokk yi li woon de mi ngi fi ñu ko def na woon fi nekkul yàlla na yéen wax nag baax na waaye jëf moom bu ñëwee mën naa yëkkati wax teg fële wala boog mu ànd ci ginnaaw wax ñu bokk jëf yàlla nu yàlla boole nangul man nag léeg-léeg su ma taxawee fii balaa may jeexal sama xel day ñëw ci aaya yi inna allazina kafaru yunfiquuna amwaalum fi sabil li sudda an sabilillah fa sa yunfiquunaha suma takunu alayhim hasra suma yuxlabuun li muy tekk mooy nun ñii kenn du ñëw di ñu jox ñuy def lii nun nooy làmb suñu poos def ko làmb leen seen poos def ci liggéey bi waaye bu leen ca yem wuti leen carte électeur carte wate bu jotee balaa yàgg élection législative yi ñëw wassalaamu aleykum wa rahmatullah mi ngoog mu nekkoon kàddu yi oustaz Alioune Sall ci woote bu am solo boobu ngir waajal tànnuk jàmbur yi nu dëgmal ngir jàmbur yi nga xam ni lànk na nu ni duñu nangul réew mi pekkeel ngóor jigéen nu jële leen fa wutal fa ñeneen ñoo xam ni dinañu ko nangul mi ngoog di wax bokk yi kon nu waajal ko niki mu ko waxee kon loolu ma bural xaaj bi bu ngeen taaxeerloo nestut ñu ñëw ak yéen ci ñaareelu xaajub xibaar yi gannaaw bàkk wi lay doon jaajëf sëriñ Maam Cheikh Mbaye moom moo fare ci xarala gi nu door kon ñaareelu xaajub xibaar yi ak lu soxal xibaar yi biti réew yi nu ci ànd ak soxna Khadija Ndiaye sama lakkal wi soxna Khadija maa ngi lay nuyu di la jaajëfal gis naa nga may sànni xeet caawal gi tey ci suba si waaye amul jafe-jafe baal naa la acca kon ana lan moo gën a fës ci xibaar yi biti réew yi Sëriñ Amsa Fall Yaram maa ngi lay fayum nuyoo te di nuyu itam bokki safoo seen xibaar yi saabal.com waaw tey nag dañu maa yeewee ak xibaar bu neex ndax sunu mbokk saabalkat bi di sunu xarit Mbaye Babacar Ciss day am soxna noo ngi koy ñaanal nag sunu borom motaliko te mu bokk ci sëyu barkel yi di la wax nag sëñ bi lii moom war nga cee jóg ndax ket yaa ngi bëgg a wéet ci baruk sëyful gi ndax xoole nga Mbaye Babacar am na fulla moom dem bàyyi la fi wala sax man dinaa ci jóg ndax bëgg naa balaa yàgg dara daal nga yeewee ma niki ni ma ko Babacar defee tey waaw li gën a fees ci xibaar yi nag sëñ Amsa dañu koy doore ak jafe-jafe yi am ca Ukraine loolu nag tax na am ndaje am ci diggante Emmanuel Macron Vladimir Putin ak Volodymyr Zelensky ginnaaw bi mu waxtaane ak njiitu réew Russie kii di Emmanuel Macron woo na naataangoom bii di Volodymyr Zelensky ngir wax ko lañu fa waxtaanee loolu lañu Élysée indil ci dibéer ji yemoo ak 20 fani février ci atum 2022
ca Ukraine ba tey xeexo yaa ngay gën a takkarnaase ca Donbass ma réew yi nekk ci diggante jaaxle ak di wàccandiku ndax kat ñetti fan yu tegaloo yoo xam ne jàmmarloo yaa ngay gën a tar ca Donbass fa nga xam ne ña ngay wéy di yokku bombardé ya ca gox ba di lu musula am ay at yu bari ndoxaluk Amérique mi ngi xaar congu ko saaris yi waxtu wu ne rax ci dolli nag Allemagne ak France ñi ngi sàkku ci seeni réew yi nekk ca Ukraine ñu génn fa démb ci subak dibéer ji nag kii di njiitu réew mi di Emmanuel Macron amal na am ndaje ci digganteem ak naataangoom yu saaris yi ak saa Ukraine yi sëñ am sa dañuy jeexale xibaar yi ak ndajeem dëkk yi gën a defar gil ci àddina si ñoom nag dajaloo dañ fële ca Qatar di wax ci jafe-jafe yi am ca Ukraine ndajeem réew yi ëpp ci li ñuy defar gil amal nañu ko dibéer ji ca Doha kuréeli gil yi fukk ak benn réew ya bokk waaye dëkk yi nga xam ne ñoo gën a yore wala ñoo yore juróom-ñaar fukk ci téeméer boo jël ci dencukaayu gil yi ci àdduna wërngal kàpp bokkuñu ca ndaje mi nag xam nga ne Russie dina ca bokk jamono ji ñu koy amal daa daje ak jafe-jafe Ukraine yi gën a yokk te itam Europe am mi jiixi jaaxa ci ñàkku gilam gi sëñ am sa yëful bu mag bi lii nag moo gënoon a fës ci xibaar yi biti réew yi di leen wax ba beneen yoon ci yeneen i xibaar ndem soob na yàlla. mi ngoog soxna Khadija Ndiaye di ko jaajëfal bu baax moom la ñu àndaloon ci lu soxal xibaar yi biti réew yi cant ak ngërëm ñeel na la acca kon mën nga wéy ngir wàccaay xew wi ndem yow yaay daal saabal moom nag bëgguma dajeeg moom ci xibaar yi ndax damay sànni xeer rek di ko jaajëfal bu baax acca kon nu jàll ci pàcc bi mujj ci xibaar yi maam Cheikh Mbaye gannaaw xalam ki librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xelli ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faaw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie Xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab français ak anglais librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fa janoog pàkk ginaar ba ak Kaolack Thiès Mbour Dakar fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07 librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. pàcc bi mujj ci xibaar yi ni ki ni ko baaxoo ànd ak yéen ci seen wopp wi dina xel li nu ci ànd ak Serigne Modou Niang ni ko baaxoo ànd ak nun ci biir xibaar yi Serigne Modou mu mel ni jàppandi na gannaaw bi ñu la nuyoo di la jaajëfal bu baax ci liggéey bi nu bàyyi laa gaañi kon nga leeral waate nga fi mujj bàyyi te indil leen yu yees yi. jërëjëf Serigne Amsatou Fall maa ngi lay fay nuyoo waaye di la jaajëfal ci dalal gi ak ci aajo xibaar yu leer waaye di nuyu mboolem waa saabal yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaar saabal yi ak seen wëpp wii di ne xel yi Serigne Amsatou ñëw ci waa dafa bàyyi woon muy lan mooy taxar ak farxaj taxar nag am na ñaar ci wolof maanaam ay taxas yu ndaw wolof da koy wooyee taxar dama gore woon ay taxar waaw am na beneen taxar boo xam ni findi feer lay doon nga def ko ci bant nga def ko ci bant ni ki kuy sàkket da koy def wala kuy rabat mbaa kuy rabbu dara waaw jël findi feer laxas ko ci bant loolu dañ ko wooyee taxar kon ñaari taxar am na farxañ nag booy rabat ab néeg ba koy xadd ca kaw boole puj bi ak xadd bi takk loolu farxañ lañ koy wooyee farxañ kon waat yooyu Baye Cheikh Daaru jàpp na ko ndonga bopp jàpp na ko ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax kon Serigne Amsa ñëw seen waat tey muy lan mooy ruguj ak muguj ruguj ci wolof ak muguj aca ba gaañi na xeli jërë ngeen jëf. librairie Xidma ñoo leen doon gunge ci na xeli
jaajëf Serigne Modou Niang ci waati wolof yu gànjaru yooyu ay ca kon mbokk yi na xel li yemoo ko fi ñu yëkkate jotaay bi cant ak ngërëm ñeel na mboolem ñu jàppoon ci xibaar yi ba mu yembu Serigne Mame Cheikh Mbaye moo fare woon ci xarala gi di jaajëfal bu baax soxna Khadija Ndiaye xaasi baara Gueye ñu lotaabe xibaar yi fàttewunu barka fare woon ca mbind ma di jaajëfalit suñu naataango di rajo Jàmm FM te nootu guy jëm ci yaatalum xibaar yi fàttewunu it rajo Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent man ngeen a wéy di topp xibaar yi ci Mouhalim Info di leen jaajëfal bu baax mbokk yi fare ci teewlu gi fàttewulu leen kenn du yéen man ngeen a wéy di topp xibaar yu wérte wala fee ci lënd gi ak ci mboole mbaali jokko yi bu ngeen defee ñetti wa tomb saabal tomb kom jaa ngeen jëf mbokk yi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat nu yéen doog jàmm jërë ngeen jëf. saabal tombukom yéenekaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof saabal tombukom wolof rek